ko place mandat de dépôt tey pour traite de personnes exercice illégal métier wu médecin ak bañ a joxe ay tout tànk lu ñu lekk wala di faj ñu jaar fa seen bakkan rot te moom amul woon yéene bi waaw mise en danger de la vie d'autrui ak bañ a jàppale nit bu nekk en danger ak obtention indue c'est-à-dire que ñu jox ko certificat au fin d'inhumation te waruñ ko woon am loolu lañ ko toppee. ak luñ koy toppee lii yëpp révélation yi am ci journaux yi yaakaar nga ni ki nga xam ne mooy Ndella Madior Diouf dina ci génn. bon justement wax nga ay révélation yi am ci journaux yi est-ce que c'est basé sur des faits établis de toutes les façons juge d'instruction bi moom enquêteur la à charge et à décharge du lu ñuy nit ñi di wax rek moom mooy am forcément mais nit ñi mën nañu wax dara fekk enquête bi bu demee au fond dina wone leneen donc tout est possible dans cette affaire lépp mën na xew.